leen ñu waxloo ci jotaay bi mooy lan mooy tasawuf ci biir Masaalikul Jinaan. maanaam kon dañ naan fa mu tàmbalee ba fa mu yam lépp tasawuf la, téeréb tasawuf la. léegi nag lan lañ mën a jàngat ci biir Masaalikul Jinaan ci wàllu tasawuf. ci Masaalikul Jinaan la ñuy xamee dégg-déggub Sëriñ Tuubaa ak gisinam ci tasawuf, ndax nii fiqh mel ñii dem tënku ci njàngaleem imam Malik ñu koy wax ay ngir, ñii di wax ngirum Malik, ñii di wax ngirum imam Shafi'i, ñii di wax ngirum Ahmad ibn Hanbal. loolu lépp ci biir diina ji la, waaye kilifa yooyu ku ci ne am na aw dégginam ci ay masala. wutewun ci ñaata rakkaa la ñuy julli tisbaar ci misaal, wutewun ci ponk lislaam, waaye ci ay masala la ñu am ak wuute, kilifa gi déggee ko ni kilifa gi déggee ko ne ba loolu créer ay école. boo ñëwee ci wàllu tasawuf lu mel noonu mën na ci am, te mën na am sax moo ciy gën a bari, waaye ñoom it ba tey seeni wuute ci ay déggin du ko tax a am solo lool. léegi nag Sëriñ Tuubaa lan mooy dégginam ci tasawuf ak ñan la bokkal dégg-dégg boobu ci wàllu tasawuf. sëriñ bi dégginam ci tasawuf mën nga ko tënk ci wax jooji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko saxaaba yi bi mu leen di jàngal luy lislaam, muy laaj bi ko Seydina Jibril laajoon ngir jàngal saxaaba yi, muy ci diggante al iman, al islaam ak al ihsaan. muy xadis boo xam ne xadis bu siiw la, liñ koy nettali bari na, waaye làmboo na mboolem li borom xam-xam di bind ci xam-xam ci diine, maanaam mi ngi dellu ci xadis boobu, di dellu ci ñett yooyu mu wax. ndax tontu li ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko ngëm mooy nangam ak nangam, bu juróom benn ponk yi mat jurul ñu koy détaillé muy gudd. l'islam mooy nangam ak nangam ba mat, mais bi mu asee ci ihsaan lu mu ko wax mooy ngay def nangam. les faits dafa lim ay mbir, gëm yàlla mooy lii ak lii ak lii, l'islam mooy lii ak lii ak lii, ihsaan mu ne ko mooy ngay def nangam ak nangam, mooy ngay jaamu yàlla mel ne kuy gis yàlla. boo fekkee wala sunu borom moom mi ngi lay gis. foofu ñaari tolluwaay dafay am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fi jàngale dafa jëm ci ñaari tolluwaay. léegi kon al ihsaan nañ ko jël tege ko ne day mel ne imaan ak islaam rek moo am. imaan mooy pas-pas bi li nga gëm, al islaam mooy ni ngay pratiquer loolu nga gëm ngir firndeel ngëm gi. ihsaan nag ñëw dugg ci ñaari yépp di leen compléter. moom mooy matal li nga gëm fas ko ci sa xol, moo koy sellal di ko segg, li ngay jëfit moom moo koy jël di ko segg. moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan ci tasawufi Sëñ Tuubaa ca ba muy wax ci tawhid danaa la tawhid ñaari tawhid la, benn bi mu tuddee ko tasawuf. benn bi mooy tawhid bi ñu yàgg xam di ko jàng ci téere yi, moom la jàngale ci Mawaahibul Quddus. beneen bi mu tuddee ko tasawuf. kon da ngay yëg ne al ihsaan dafa duggaat ci biir tawhid. nga avancé tuuti bi mu ñëwee ci di xamle ne xam-xamu saahir moo am ak xam-xamu baatin, mu ne xam-xamu saahir mooy jàngale fiqh, mais xam-xamu baatin moom mooy jàngale tasawuf. nga xam ne kon foofu dafa jëlaat li nga xam ne mooy xam-xam def ko ñaar, mooy zahir ak baatin. loolu ngeen dégg ñu di koy sariha ak xaqiqa. kon ihsaan moomu di tasawuf, ihsaan moom la ñuy wax tasawuf ba tey, dafay doon mbir moo xam ne lenn lay def ci dundu doomu aadama, mooy sellal ngëm gim-ngëm ak sellal jëfam yi nga xam ne moom lay jëf ci ay cëram. maanaam li ci xolam ci ngëm moom lay wéral, ak di wéral di sellal li nga xam ne moom lay jëf nit ñi di ko gis. li ci xol bi moom mooy li concerné sunu borom, na mu selleek na mu mel. jëf ji boo ko dee jëf moom it li ci kaw la waa fiq di atte, waaye na ko xol ba di teewloog yooyu waa xaqiqa ñoo koy bu ñu waa xaqiqa nag dañu jàpp ne loolu sunu borom rek moo am maanaam
man-manu atte loolu ndax ci xol doomu aadama lay aju foofu duma fi guddal dama fi bëgg a wax ni dundu tasawuf doonee farata ndax Sëriñ Tuubaa wax gi mu wax ne tasawuf fardu ayni la dafa dëppoog imam Xasaali gis-gis ci tasawuf imam Xasaali gis-gisam ci tasawuf mooy képp kuy ab jullit obligation la ci yow nga dund tasawuf du mbir moo xam ay sëriñ ñooy soobu ay taalibe toog ne jàpp seenu njàmbur wala ñu jël ko jagleel ko ñenn di wax waa tasawuf ak waa nangam l'islam wurtu am loolu l'islam ñépp ay sufiyanke lañ sallallahu alayhi wa sallam sufiyanke la woon te ci tasawuf la doon tarbiya ay saxaabaam kon Sëriñ Tuubaa loolu mooy dégg Sëriñ Tuubaa daa gëm ne yónnante bi ab sufiyanke la doon yar saxaaba yi ci ak tasawuf képp ku ñëw jokk ci l'islam ab sufiyanke nga war a doon loolu mooy dégg-déggam moom sëriñ bi te mu dëppale koog imam Xasaali yi léegi nag Sëriñ Tuubaa dégg-déggam ci tasawuf dafa wuteeg dégg-dégg ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu doon bind ci tasawuf xaw naa wuteeg ñoom sëriñ bi dafa ñëw ci 13e siècle wala 14e siècle bi mu ñëwee dafa tëb siècle yi ko jiitu yépp dellu ca cosaan la mooy ca bànqaas mag ba sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa mission moo nekkoon donn yónnante bi ay taalibeem donn saxaaba yi li ci diggante bi lépp da ko tëb dellu ca cosaan la cosaan loolu moo waraloon sëriñ bi mën a yar ab sufiyanke ba noppi sufiyanke boobu nekk ab commerçant la ko jiitu xamuñu woon loolu da ngay nekk ab sufiyanke beru ji baa nga jàngale ji baa nga nekk ci leneen yàgg say ndonga waaye activité yi nit ñi di nekk doo ci bokk loolu moo amoon léegi nag Usmaan ibnu Affan nangu nañu ne opérateur économique la woon borom alal la woon jàmbaar la woon waaye nangu nañu ab sufiyanke la Aboubacar radiyallahu taala anhum nangu nañ ne ab liggéeykat la woon commerçant la woon waaye kenn gënu koo nekk ab sufiyanke ñu dem nag di dox ba bëgg a ray loolu ci jamono maanaam dox nañoo dox ba jàpp ne lii nii maanaam activité bi ñu doon def ñoom ak tasawuf mënatul a ànd Sëriñ Tuubaa loolu la weddi dafa dindi gëm-gëm boobu ñu amoon ne tasawuf mënut a ànd ak activité yi nit ki di def ci àdduna moom loolu la dindi jël Cheikh Ibrahima Fall def ko ab sufiyanke waaye mu nekk ab liggéeykat jël maam Cheikh Anta def ko ab sufiyanke mu nekk ab liggéeykat borom daaru di sufiyanke di ab liggéeykat sëñ Mandumbi di ab sufiyanke di ab liggéeykat ak ñeneen sëñ Babacar Cargaan ak mbooloom ñoom ñëpp doon ay sufiyanke ba noppi doon ay liggéeykat kon Sëriñ Tuubaa tasawuf bi mu jàngale ci Masaalik mooy tasawuf bi nga xam ne nii farata la ab jullit dund ko ndax lu jiitu sëriñ bi ba léegi sax mën naa ko wax ba léegi am na nit ñoo xam ne boo leen fekkoon fii ñuy waxtaan ci tasawuf mën nga leen a diglu ba ñibbi te doo xam dara ci li ñuy wax parce que ay yëg-yëg yi nit la ñuy nettali maanaam ay yëg-yëg yu ay borom xam-xam doon am ci tasawuf seen digg ak seen borom moom la ñuy nettali yow mu yëgul loolu concerné wu la Sëriñ Tuubaa nag dafa dindi loolu ci am njàngaleem moom day fexe ba nga yëg waaye doo la wax yëg-yëg maanaam moom dalay awale ci yoon wi tax nga mën a am yëg-yëg yooyu ñuy wax waaye du ñëw ak yow ci ay yëg-yëg boo demee ci xasida yi nga xam ne mbirum boppam la diggam ak boromam foofu lay feeñale ay yëg-yëgam waaye bu dee ci xam-xam toujours dafay indi lu nit ñëpp mën a sóobu day ubbi mbedd moo xam ne jullit ñëpp mën nañ caa aw loolu mooy tasawuf bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di jàngale ci biir Masaalik mooy tasawuf bi nga xam ne daf lay wax ni ngay def ba moytu lu bon ak lii la yàlla di tere ak ni ngay def ba mën a baax léegi nag boo ko defee ba pare fan ngay yegg ci borom sa borom da ngay àgg ci baqaaw da ngay àgg ci fanaaw da ngay àgg ci tamkin yooyu amul solo sëriñ bi dafa bëgg jullit bi doon koo xam ne yàlla képp a koy ñor maanaam même buy jaamu yàlla fi mu war a toll fi ko jaamu yàlla nga war a yóbbu bu ko taxee di jaamu yàlla sax mi ngi ngis tam fi mu ne nii am na foo xam ne loolu du ñëpp waaye am na foo xam ne boo fa xasee ba toll ci suñu borom ba pare di jaamu yàlla ngir yegg ci yàlla ngistal lay doon loolu nag du ñëpp moo ko waxee am na ñoo xam boo leen ko waxee ñu ne kon damay bàyyi waaye am na fooy toll booy jaamu yàlla sax ngir bëgg yegg ci yàlla dañuy jàpp ne da ngay gistal parce que dañu bëgg doo gis lu dul yàlla cër bi ngay am yegg gi ngay yegg dem ci diwaan ba fanaan ci pays ba soo yoon nekku ci yàlla rek moo lay concerné jëmmam ji ngay topp day dëppook wax jooju ne sëriñ bi dane woon daa yónne woon ci jenn daaraam moom Sëriñ Tuubaa ne ku fa àdduna indi na ma abal daara ji
ku fa àdduna ak alaaxira indi mënuñoo ànd na ma abal daara ji ku fa alaaxira indi mënuñoo ànd na ma abal daara ji waaye ku fa yàlla indi kooku laay àndal nga xam ne ci biir Masaalikul Jinaan ci tasawuf fi Sëñ Tuubaa ba tey sëriñ bi dafay indi ñetti xeetu jaam am na jaam boo xam ne moom de daa ragal sawara te bëgg a dem àjjana looloo ko booleeg jaamu yàlla bu ñëwoon sawara amatut àjjana amatut mu bàyyi gëm-gëm bu suufee ngi noonu am jaam boo xam ne moom amul problème ci ragal sawara wala bëgg àjjana waaye daa xam ne yàllaa ko digle muy jëfe ndigalu yàlla buñ ne ko yàlla digleeti ko mu bàyyi am jaam boo xam ne daa yëg ne yàlla dafa yeyoo jaamu mu de ko jaamu mooy ci gën a kawe murit bi foofu la ko Sëñ Tuubaa nekkoon loolu mooy tasawuf fi Sëñ Tuubaa maanaam jaamu yàlla goo xam ne da ngay yëg ne yàlla daa màgg ba ñu war koo jaamu sa yoon nekkut ci fu mu lay yóbbu ëllëg sa yoon nekkut ci fu mu lay yóbbu ëllëg da nga koy jaamu parce que da ngaa yëg ne yàlla dafa yeyoo ak njaamu loolu ba tey dafa dugg ci biir tasawuf fi Sëñ Tuubaa ci biir Masaalikul Jinaan ba tey ci tasawuf fi Sëñ Tuubaa temps bi mu bëriwut moo tax lu ñuy tënkale rek dafa wax ne maanaam ci ay jamonoom moom sëriñ bi ci ay jamonoom daa bari ñoo xam ne dañuy dinga tasawuf ba fi mu ne nii sax daa mel ni tey la gën a bari waaye ñooñu Sëñ Tuubaa da leen a xaaj ñaar ku xamadi ak ku taayal ñaari ñi ñooy dinga tasawuf ku xamadi mooy ki nga xam ne ëmpale na xam-xamu tasawuf ak li mën a def ci nit mu weddi ko kooku victime la dañ ko war a dimbali ki ci des mooy ki nga xam ne moom leer na ko ne tasawuf lu baax la waaye nag tasawuf dafa dëppwut ak bakkan te moom daa bëgg a topp bakkanam ñii rek ñooy ñi nga xam ne dañ koy dingal léeg-léeg nga gis koo xam ne borom xam-xam la da lay wóor ne kii amul kumpa ci nit suufiyanke yi di doxee waaye bakkanam bi mu bëgg a topp tax na muy wax ne ñii ñi ngi def ay bidaa wala dañuy yokk ci diine wala dañuy xóotal wala dañuy defi wala dañuy def la loolu moom moo bari ci nit ñi ñaar ñooñu la Sëñ Tuubaa wax ne ñoom ñooy weddi tasawuf ci loolu nag ñu daaneel kan la Sëñ Tuubaa tuddee ab sufiyanke bu dee ñun ci sunuy doxalin dañuy ki ñuy woowe ab sufiyanke day doon daal koo xam ne nam solo mooy tax ñu di koowe wala na muy waxee wala ñàkk lekkam wala koor gu bari ji Sëñ Tuubaa ne bu leen kenn sonal ci di leen yéemal nit naa leen mooy ab sufiyanke weesuwul kii jàng diineem ba àlli bu mokk muy jëfee lam jàng dëgg-dëgg la yàlla tere lépp mu bàyyi ko du jeng mukk jëm ca la yàlla digle lépp mu di ci def kam kàttanam yàlla mujj sellal ab xolam fees ab xolam ba mu tàggoog nit ñi concentré wu ci boromam tàggoog nit ñi concentré wu ci boromam mooy jëmmam mi ngi ci nit ñi waaye xolam desu fi xolam toujours da koy aj ci boromam li nit ñi di xëccoo ci alal mook suuf la yemale du xëccoo dara ci wàllu alal Sëñ Tuubaa ne kii mooy ab sufiyanke keneen kurul kii day wax lu ko neex kon kooku mooy ab sufiyanke loolu leeral na ko ba tey sufiyanke Sëñ Tuubaa kim jàppe sufiyanke mooy ki aj ab xolam ci boromam fëgg ab xolam ci àdduna delloo ko ci yàlla waaye du ki sol mbubb mu woyof baa muy wax ndànk baa mu solli sagar sëriñ bi dafa jàpp ne nit mën naa sol woyof lool ndekete bëgg àddunaa tax mu sol ko nit mën naa sol woyof parce que li mu bëgg mooy bu ñëwee ci jotaay bi ma wokk suñu Aziz ne ko ci xoolal sa waay ab sufiyanke dëgg la xool lim sol rek xool ni mu woyofee rek saa koor dana ko rey rek dina dëgg lay dund moom tagg woowu lay sàkku Sëñ Tuubaa ko ku bëgg àdduna la koy wooye waaye du ko wooye ku dëddu àddina mu ne nag nit mën naa doon koo xam mën nga koo xool ci kaw gi di ko jàppe ku bëgg àddina ndax na muy soloog ndi kaw gi mel fekk xool baa nga fees dell ak boroomam loolu mooy suufi yanke wala mooy tasawuf bu Sëriñ Tuubaa ci biir Masaalikul Jinaan ci tënk lii moo toll ak fukki minute ak juróom jàmbaar nga lool kàddu yi tënku na leer na te it yam na ci waxtu wiñ ko jox te xam naa nag loolu lépp it nag maîtriser gi mu ko maîtriser it feeñ na ci ndax tekki na ko ci wolof ay yoon sax tekki na ko ci wolof ay yoon xëy na ñàkkut ne bu mujj bi dana génn balay àgg insha allah danañ toog fii gaaral ko fi bu soobee yàlla gannaaw waxtaan wu amee solo wii ci tasawuf nag te julli jege moom jullik suuf yi warta bokk ak julli keneen moo tax
Seydina Ali ak Seydina Omar buñ jullee ba noppi ñoom it ñu ñëw tëj jotaay bi bu soobee yàlla kon ñu waaj. رضيت عن ربي وربي لا